gisuma daal laa xëy taal radar yi localisé waaye sàppone gisuma ko de sàppone dem na de ay taal sall yayi barke yow mal xiyam sunu frontière comme rido mayga rek firi rek dem ma ne ko ci sunu frontière comme rido mayga firi rek dem ay taal sall localisé naa ko fu ne ci monde bi mais nekku ci réew mi moom non ay taal sall yayi waaye asimo waay ma ne ko ci resté soo nu ku ne am ngam réew toog leen ci réew mi waay nen da coono gars yi tey dama indi benn sélection bu ndaw bëgg ngeen seetaan ko mais dara dàqul fin bi gars yi barke yow mal xuloo jël basar nee naa leen nii lay def fan yee ay vidéo 1960 laay indi 1961 di leen ko jox ñun xale yi 2025 yi man koo cons léegi première séquence bi li jot a xew ci réew mi moment yii la mais la deuxième séquence est très perpendiculaire ku corriger sa bopp barke yow mal xuloo jël basar restez connecté et seetaan leen vidéo bi du début à la fin ku corriger yaa xam. Attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 à Ngaay Mexe ku corriger sa bopp war mbiic waraa mbiic jëm rëbës bu ñu la waxee tey jii moom li mu am ci suuf ci entre 12 ans de mandat wu Macky Sall waaye li nu yëm seen Saliou ngeen def liggéey gu yaatu ne c'est 41 677 mètres carrés de la BOA des Almadies à hauteur de 40 milliards qui seront sur la table du juge d'instruction ma bàyyi la nga faram-fàcce ko sëñ Saliou lan moo xewati. xam nga mooy BOA bi ma doon wax rek. waaw. BOA moom ça a été la vache laitière des comptes du régime xam nga société immobilière yi ñu cité fii Tidjania Haba Dooru. yooyu boo gisee. 125 milliards yi fi procureur bi soulevé fan yii ci ginnaaw. transaction yooyu ñu doon wax bi ñu gëstoo transaction yooyu gis nañu ne transaction yooyu c'était ces mêmes sociétés ñoo doon recevoir xaalis bi de la part des sociétés de Tahirou Sarr muy dem dans les comptes de Farba. su ma ko leeralee. waaw bénéficiaire SCP Tidjania. waaw nombre de terrain 19. toll ci ñaata 2617 mètres carrés. SCP Haba. nombre de terrain 66. toll ci 16921 mètres carrés. SCP Daworo 23 terrain. toll ci 4948 mètres carrés. Canton Investment benn terrain 5005 mètres carrés. Mouhamadou Ngom 35 terrain 7040 mètres carrés. 4 prête-noms ci limu 26 terrain 5146 mètres carrés nombre total de terrain di 170 alors comme ni nga ko leeralee muy nombre maanaam li nga xamante ni mooy wàllu suuf si boo ko xayma muy 41 677 mètres carrés. yii bu ñu toogoon dañuy xëy rek ñu ne Sénégal banqueroute na. ay kàcc la kàcc la lépp ay kàcc la rek. ima Sénégal laa ilaha illallah Macky Sall daal président de la république ñaan naa ko yàlla fonk ji ma ko fonk ak ni ma ko soppee wax dëgg yàlla moom président de la république bi mos a jéggalu parce que je crois que ci institution bi wala ci constitution bi permettre ko mais na xam ne daal sénégalais yi ak sénégalaises yi Macky Sall parce que yëpp yambar yooyu amatu fi de ils n'ont qu'à encaisser. yoo xamoo li fa nekk boo xamee li fa nekk xaaral rek ça va être contrôlé yëf yi dina leer ma wax la leen yëf yi dina leer. am benn géwël boo xam ne bi da doon puus ay brouette ay brouette la doon puus barki démb dama koy wax bul ma kobas Karim bu débat bu amee mel nii ngeen di chroniqueur seen xam-xam da ngeen ko gën a teg ci ay loi ak règlement mais du sentiment politique des fois quand je vous entends je dis que mais ñii ay opposants lañu laisse-moi terminer rek wala ay chroniqueurs lañu. système bi boo koy analyser di nga ci fekk patron de presse. vous allez évoquer des sujets qui n'ont rien à voir avec le thème que tu nous as proposé est-ce que Farba Ngom allo lii ñu ko teg yoon la wala yoon jaar na procédure les gens me parlent de ceeb de diwlin Sonko waxoon na fi vous vous attardez sur la déclaration Sonko Farba Ngom qui est à l'Assemblée nationale du Sénégal ci hémicycle bi là on vote les lois mu taxaw ne man di jël na moo ko wax ci digg télé bi. man de jël na Farba bu mu dem fenn nañ ko téye. jarul yàkkamti sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. tuubal ak randal jeex na ci réew mi. le petit Sonko là. mais lii di xew nii ci réew mi moom jàppal ne affaire bu départ la rek kenn xamul fu muy yem. député sañ a taxaw ci digg penc daal ne jël na te jox naa kii jox naa kii. mag diw ak diw mag di wax diw loolu moom moo ko waxoon. kenn musul ne Ousmane Sonko sàcc na fukki dërëm te ma nekkoon ci position boo xam ne mënoon naa jël ay milliards. moo tax li ma njëkk a xaar ci population bi mooy ñu accepter ànd ak ñun ci sacrifice yi. xam ngeen yéen mënu leen tey crédible ni da ngeen di défendre askan bi ndax yéen a suuxatal réew mi ba mu ne tot yéen. xam nga su ngeen amee sañ-sañu wax da ngeen foog ni
mbir mi dañ koy raay maasaale ko mu jeex mbir mi commencé gul de ce que vous avez fait c'est des crimes extrêmement graves et yéen ñëpp laale ngeen ci. mais bu dul woon loolu dinaa wax ku ko jox montant bi mu jël ma wax ko montant bi ma jël ma wax ko man alors naa ni mu jël. ça ne vous oblige pas vous parlez de Ousmane Sonko. donc mu ne ko moom moo wax vaara ngi fi. jël na maa la wax loolu jël na. moom moo dee ci digg marché. Farba lu ñu ko waxal moom la. jëlal Mansour Faye bu ne lan am naa 2 millions de mètres carrés xaw ma fan. mook sëram Marième Faye Sall dans le Bund. te li ma ci gënoon garaaw mooy que ni ayu Macky Sall agence yi jàpp sàcc yi dañoo bari sàcc yi gën a bari. courtier état xam nga courtier mooy la. nee na Macky Sall na déclencher les cours de contrôle ñu def enquête ci Farba Ngom ci yan société la am Sénégal. ak ban patrimoine la am Sénégal ak avant 2012 avant Macky Sall di nekk président lan la amoon. ba mu. nee na nañu président Macky Sall wax. yan société la Farba Ngom am. ba di mën a toog ci benn manne financière. di wasaare xaalis nu ko neexee. bañ mën koy jàpp aéroport ci xaalis bu bëri ay milliards. ndax mi ngi ci loolu ba tey. d'accord moom mi taxaw kay ne sa waay jàpp nañ ko ak ay milliards fële ci aéroport. non milliards moom dégguma ko. ah doo ko dégg parce que bëggoo koo dégg. même ñi seetaan sax. dama ne la Sénégalais yëpp tey question bi ñu posé wu mooy manne financière bi Farba Ngom toog. te kenn xamul lu muy def koo si laaj mu ne la opérateur économique courtier fan la ko jëlee. xam nga c'est la première fois ñu dégg koo xamante ne lan mooy sa métier ci état bi mu ne coxeur. mi ngi noonu gars yi lii dafa doon benn sélection bu am solo moo tax ma ni naa leen ko indil ngeen déglu ko ak xel parce que nag boo ko dégloo da ngay fàttaliku lu baree bari mais gars yi man loolu sax taxumaa ñëw man li ma ëmpal importance mooy dama gis benn vidéo boo xamante ni ku ko jàngul ci histoire magala ko nettali muy Tahirou Sarr bu jëloon benn somme bu toll ci 100 et quelques millions de francs CFA ak ay euros ak i dollars maanaam jox ko benn doomu aadama boo xam ne mënumaa xam ne ab sëriñ la parce que nag man nee naa leen mystique barke yow mal xiyaam bàyyi Farba ak bàyyi Tahirou ci toog barke yow mal xuloo jël basar damaa fàtt waaye kon damay ràngoon ndomba yi ci fer pele barke yow mal xiyaam gars yi seetaan leen vidéo bii sëriñ bi nga xam ne moom lañ jox xaalis bi vidéo bi xëy na am nañu ko seetaan xëy na am nañu ko seetaanul mais comme dañuy leeral rek mi ngi noonu kon gars yi da ngeen di seetaan vidéo bi ma ñëwaat ngeen wax ma wala bu fekkee am na kenn koo xam ne xam na ci vidéo bi lu ma xamul nga leeral ma kii ab sëriñ la wala lan la. sant yàlla bu baax di si yonent bi di ñaanal Tahirou ñi xam ne yàlla moo ñu boole nit ko ma déggal mu jox 50 000 euros mu ngi nii di 50 000 euros la muy 100 000 euros muy 66 millions waaw muy li muy allahu mooy 66 ma si waxoon nag pour ñu def ko si xar yi macha allah ñu ngi koy def ñëpp xam nañ ne. dégg ngeen gars yi nee na ko 66 millions la 66 millions yi man xaw ma dani mooy li mu allahu xaw ma lu mu ci wax ni Tahirou loolu la waxoon ñu jël ko def ko ci xar yi maanaam ay sacrifice man xari la na gàmm moom mosuma dégg gàmm gu ngeen financé mbaak màggal moom araam na koy naan kaju déggaguma ko xari kon xari la na man sama xelum bopp mystique la mystique la mais teewlu leen vidéo bu baax ngeen gën a xam li waa ji wax. 18 19 20 21 millions mu ngi noonu bokkut ak 100 000 euros yi nii 100 000 euros yaa ngi 66 millions mu ngi nii joxe waaw xar yi ñu waxoon yëpp ñu ngi koy joxe ñu ngi koy joxal yëpp ñoo kontaan jumaa yi yëpp ak affaire yi ñu war a def projet yëpp ñu ngi ko teg yi ñaar la 5 millions bi 5 millions la bi 5 millions muy ñaata muy 10 millions bi 5 millions la bi 5 millions la ok am ñaar 20 la 20 millions yaa ngi nekk macha allah ñu ngi la koy wan bu baax na la affaire bi yëpp dinañ ko def incha allah te nga xam nañu lay ñaanal yàlla bu baax incha allah waaw lu leer rek lañ bëggoon a ñu nekkoon fi di kii lu leer rek lañ ñuy def incha allah ok 20 millions yi mu ngi nii lii moom ñëpp xam nañ ne ñoom moom lañ bëgg 100 000 euros waaw 66 millions mu ngi ne waaw waaw mu ngi ne leer na nañ waaw 66 millions mu ngi ne waaw lii 1 million la 2 millions 3 millions 4
5 6 7 8 9 10 millions 11 12 13 14 15 millions 16 17 18 moo taxit leer na nañ 21 moo taxit leer na nañ lu leer rek ngeen bëggoon moo taxit leer na nañ ñu yii la ñuy wër parce que vidéo yi dañ ko yittewoo Baye Ziz da ciy defum njàngat noonu la demee gars yi gis ngeen alal ji nga xam ni sénégalais yaa ngi koy wër ñu yor seenu làmmiñ di rëy aw làmmiñ ak ñi ànd ak ñoom di lay ci biir réew mi maanaam Sénégal moment bi ñu toll dafa doy maanaam nit ku bokk APR wala nga taq ci daray APR di def conférence de presse ci biim réew wala ngay wax doomi aadama yi di la déglu lii dafa war a jeex maanaam alal ji nga xam ni sénégalais yi ñu ngi koy wër maanaam moment bi muy joxe lii pour ay sacrifier ki sarax ah moment boobu nit ñaa ngi xiif di mar ndox manque ci réew mi xale yi seenum njàng baaxul da maanaam réew mi dara doxul freiné cap mel ni oto bu tiré frein secours barke yow mal xiyam moment boobu ñoom ci la ñuy yoxosu di génn ay milliards di ko jox ay maamën maanaam pour maanaam lépp loo xam ne def nañ ko rek maanaam gàllaaj gi toj na gàllaaj gi toj na non gàllaaj gi toj na de gàllaaj gi toj na xoolal yi xeeti million mënoon a liggéey lu bari ci réew mi te li gën a tuuti ci li ñuy sàcc di ko pasaree lii ci la bokk barke yow mal xiyaam li gën a tuuti ci alal ji ñuy pasaree lii ci la bokk mais gis nga dañ koy jël di ko joxe ay sacrifice ay maamën ay xarga fuufa ndax lan di def ay ñaawteef ci réew mi te kenn du ci wax yéen Sonko tas toj seen gàllaaj xawma lan la waaye moo toj seen gàllaaj barke yow mal xiyaam moo toj seen gàllaaj lii ku ko defoon ci meneen réew doo génn kaso dootoo génn kaso même boo fayee ci kaso bi ngay dee maanaam ñii amul lenn loo xamante ni maanaam defati nañ ko fii ci Sénégal lu dul maanaam kaso yi seen kër même bu ñu fayee maanaam ñoom dañ leen a war a ba ca kaso ba parce que dañuy yàq maanaam li nga xamante ni moo di population bi maanaam nit koo xamante ni boo nee ko liggéeyal mun la duma liggéey xaas dañ kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti maanaam philosophie bopp moo nekk seen bopp xaas dañ koy lijjanti mais kenn di ko liggéey ñi koy lijjanti bëgg koo ëppale ñi koy liggéey lëfa ngi ci mim réew lëfa ngi ci mim réew l'homme le plus riche du Sénégal coxeur la man daal coxeur lëfa ngi ci non coxeur 2025 yi coxeur 2025 courtier de l'État barke yamal xuloo jël basar mais nag Baye Ziz Baye Ziz maanaam Baye Tahirou maanaam somme bi nga xamante ni proposé woon na ko pour nga ba ko mu dem këram Baye Ziz encaissé ko tey topp leneen Baye àdduna wut te yàlla du nit yow encaissé loolu te def sa gafaka ba pare di topp leneen moom laa gën a gis daal parce que nag comme proposé na somme te mu wóor leen somme bi bari na moo Baye Farba am da ngaa njort lu ëpp loolu mën naa génn ah man de sama xalaati bopp xanaa na wax dëgg yàlla maanaam jël li jot a génn tey topp leneen daa gën a wóor dañuy pendre seen bopp ci biir de xëy na ñu la dee nañ parce que ñu ne nii moom gàcce national la ñu am barke yow mal xiyam li may wax ba di ko wax daal mooy Baye pénitencier gin leen a góorgóorlu ci Farba ak Baye Tahirou ku ñëw rek jàpp leen ci waaw lekk gi den ko contrôler nag den contrôler buum taxawaalu ci sàmbur dañuy pendre seen bopp xam naa leen boobaa nag ñun ñu torox national boobaa nous sommes foutus boobaa dañuy yàqu lii lëfa nga ci même réew barke yow mal xiyam poursuivrons enquête lépp dina leer benn dof bu fi génn naan da ngay def ay non man conférence de presse waa APR yi ñoom moo war a dakk maanaam ku ñuy jiiñ dëm mu ngay socco yeelu liir ba pare fu la fekk yaa ngi bari wax di lay ba tey ñi ngi non man waa APR kan la ñuy manipuler fi mu ne nii man moo may ba tey ñi ngi essayer di manipuler population bi te loolu du jàll mënta jàll it ci mim réew voilà lu ngi xoola ku nu doxat ñu day la ku ñu doxat ñu day la ku fi wax lii ñu génn wax la lee barke ñun duñu taay ñun duñ sonn ñu ngi leen di xaar tey wala suba ngeen wax di ngeen def seen conférence de presse ñu ngi leen di déglu ku fi génn di wax nan la day ci faire pele réew mi dañ koy mise en jour ci wazairan ak wa baatinan ku corriger sa bopp maa la wax lii ku corriger ñu noq ko lu leer laa leen di wax la science élevée lii la fa ngi ci même réew man